bisimilah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi xam ne yéen a baax seetaan seen télévision Ahlu Café TV ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna Mame Issa Mbacke Ahlu Café Touba ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom la Serigne Cheikh Saliou sant ki nga xamante ni moo di jàmbaar yi Serigne Touba ñuy soxna Mame Issa fii ci Cham ci kër Serigne Touba yi ku ne xam na ne tey ji nag tànnam gerte la Serigne bi woote waaye sant ki nga xamante ni moo di soxna Mame Issa Mbacke Ahlu Café Touba waaye soxna si nag ku ne xam na ne dafa fekk ci liggéey waaye mi ngi fi yebal soxna Aïda Mbacke sunu yaay soxna Mame Diarra soxna May Bousso ñoom ñëpp rek ñu ngi ci fi nga xamante ni moo di liggéey baa ngi gis la noonu mi la am solo lool ñu di ñaanal ki nga xamante ni moo di sunu jàmbaar ji soxna Mame Issa Mbacke Ahlu Café di Serigne Modou Fatou Khari waaye ñu Cheikh Massamba yàlla suñu borom gën ko fa yàggal lool te may ko wér gis noonu mbooloo mi ñu ngi toog waaye nag nekk ci tànn li nga xamante ni moo di gerte gi macha allah mi ngi am solo lool ku ne xam ne ne gerte gi mooy jiw yi nga xamante ni moo war a ji delluwaat li nga xamante ni moo di xel kom jaaga ngir ñu jiwaat ko waaye ngi gis macha allah waaye comme ni nga ko waxee rek gis noonu suñu mbokk yaay booy yi ñoom ñëpp rek ñu ngi toog nekk ci li nga xamante ni moo di tànnem gerte mi waaye ku ne xam na ne jàmbaar gi soxna Mame Issa ñëpp a ko bëgg ba tax na suñu mbokk yaay ñëpp rek ñoo bàyyi mboolem ñi ñu jàppoon rek ñëw fii nga xam ne moo di kër Serigne Touba yi xam ne moo ne ci Sam ànd ak moom liggéey bi ku ne xam na ne ndamal soxna Mame Issa Mbacke Ahlu Café mooy sunu ndam moo tax lépp li nga xamante ni jàpp nañ ko bàyyi nañ ko waaye ñëw ànd ak soxna ci liggéey bi nga xamante ni moom la ko Serigne bi sant ñu defee ko ni ko Serigne bi bëggee incha allah rabbi di ñaanal rek ki nga xamante ni moo di mboolem ñi nga xamante ni yàlla dogal na ñoom ñu ñëw bàyyi seen ité yëpp rek ànd ak ñun ci liggéey Serigne Touba bi nga xamante ni Serigne bi mi ngi ko jaare soxna Mame Issa Mbacke Ahlu Café lippin Serigne Modou Fatou Khari waaye indi Cheikh Massamba di ci genn mbokki taalibe yi ñëw ngi tànn gerte gi waaye bala ko bees ak li nga xamante ni moo di tànn yi nga xamante ni moo di baaxul macha allah macha allah gis nga rek waaw waaw ndeysaan waaw waaw sarkal la macha allah ak kumba macha allah jërëjëf macha allah gis ngeen noonu mbokki suñu yaay ñu ngi ànd ak mbégte ci liggéey bi nga xamante ni moom la Serigne bi sant soxna Mame Issa ku ne xam na ñoom liggéey Serigne Touba gën leen dundal waaw saa suñ ko woote rek mboolem nga xamante ni jàpp nañ ko rek dañ koy daal di baax ànd ak soxna si ci liggéey bi nga xamante ne moom leen Serigne bi sant bay xel comme njaaga beeg mboolem li nga xamante ne liggéey bi nga xamante ne soxna si mi ngi ci rek mboolem yitte bi nga xamante ne mbokk taalibe bi jàpp nañ ko dañ koy bàyyi ànd ak moom ci liggéey Serigne Touba gi kon ñu ngi ñaan rek mboolem ñi nga xamante ni ñëw nañ fi aajo bi waaye indi rek yal na ko suñu borom saafara ci barkeb Serigne Saliou borom jamono macha allah macha allah waaw waaw macha allah jërëjëf macha allah waaye bu ko defee rek comme ni ñu ko waxee rek ku wax liggéey bi nag wax buñ xéwla ba noppi ku ne xam na ne nit ñi dañuy sonn waaye dañuy naan li nga xam te ni mooy lu sedd ku ne xam na ne nag moom waa ahlu ji moom suñu yaay Anta Diagne moom kenn dewul mu des macha allah ñëw na ànd ko ñi nga xam te ni moom la ko baaxoo di àndal ci liggéey bi gis ngeen noonu ba sax ay boisson lépp rek ñëw na ci li nga xamante ni moo di liggéey bi macha allah ñu di ñaanal rek suñu yaay Anta Diagne ak mboolem ñu àndal rek yàlla suñu borom gën leen defal tawfeex gën leen a yokk macha allah gis ngeen liggéey bi am solo bi nga xamante ni moom la suñu yaay Anta Diagne indaale ci liggéey bi macha allah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi li mooy li nga xam ne moom la leen indiwoon ci xol leen gerte ñi nga xam ne moom Serigne Cheikh Saliou sant ki nga xam ne moo di soxna Mame Issa